délu soit nañu dé ñëna andano bu yag bi ak chumeur tabakal la yalla jëm kanam yalla jëm kanam té mo gëna sakam gëna bax waaw ngi dem ci diwanu teungé ak wa vitalé ñom itam ci sé campagne nationale bi ñuy def nak ubité gi ñu doré ko ci teungé ci man lañu gëna ci waaw sama dëkk goxub kumbam lamb ana nak nga bayil mam bay ndjay mew mu bëna fofu nak waaw dox ko ci sama mew mi tégal mako fofu ana nak mam nak buma kassé nak bañ jox la mew mi c'est pour fantaisie c'est dima ci té nak ni tamit nak koku na ci kër bu mu ko nan nodu ko nan ndax awo mérité wul mew tu akal waaw mérité wul mew awi bawi japp awo len na ma neexul ci kaddom modi bamay dugg ci mom manul dara ba dara dul dara ba dara dul dara la nekkon ak mom bamay dugg ci mom manul makay muñal bamu man bëgg ma fay bayyi lol wax moy lol moy wax ko daanu ci xaret nak ni nit ku nek yokute lay ñaan waaw waaw hein dañ ko wo dañ ko wo ki may may or la bëgg wo a ñu wo ko yow maam nga ne numéro bi ñaat lo wone ci sax 77 854 def na xama xol xama genné wat ko 77 ah waaw hein ma ki ubi sax dé 586 dang ko fekk yaayam dafa ko bayam bamu don dara la sotte gul moy lay baye ko ci yalla di wërsegam mu gis la fekk na déclencher guñu wërsegam doole yalla la nga nek ak mom ndax sentu wo ci won wërseg ba ngi ci dugg xamone nga ni amul xaaliss yow ki dugg ngi ci dugg itam mayu ko xaaliss yalla déclencher wërsegam mu am xamni ben jigen antunu gomu tak kanen nga ni dafa goré di ndax ba dara dul dara mana yow kay fexel ba am ko xamni itam ak mom bu dara dul dara itam mo am ku bax ku ko wetali yow yaayi ki ngay seyel mo defu njambarte bu domam am jigen ju bax ju ko wetali yow kay fexel itam ba dom jigen di am mo am ku bax ku ko wetali li tax awoy neexuñu ma dañu bëgg jël seen sey cadre ko ci ñom rek fatte yaayi jëkke fatte ñom seen dom yi don ele grand plan sa wu jëkke c'est que dañu comprendre nak lo bëgg bo sañon do ko sé do yalla len ubbi man ci nit yalla ni binduma goor pour ben ci gel lolan ma nga jitu ci neeg bi xamni ki polygamie la ngene yow dong ya fay tok loloy taxet loloy tam moy gatt xel ci gito ma ngi lay ziar bu baakha baax digeen bu baax ci gito kel munu ko nangu côté bobu nak dessina ci andax ñom samay way lañ nak fatoure mo waxe etan man bañu ma nga tak ñaarel de waye mu nga ca bu ngeen nekké ci neeg bu lu ngeen di wax moma jaaxal ah man lo lay wax lo la doon wax de ki mo def deug de bëgg lu yomb lo deful xam nga def fiir fatoure mo def deug de bëgg lu yomb salam alaykum wa alaykum salam soxna ci lo wa lo sawa na de ma nga fekk lo ma ngi lay ziar lo ndam yow ko gane nga mëne toñ bu xew ko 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 koy waxal nga ni yow koy waxal sama ben cousin mu tuddu ablay bu mom de ki de alaji la tuddu alaji ah alaji mun may alaji mamadou mansour diop kersongo allah akbar tour bi guduna de deg allah akbar waaw ndaw soxna ci awolo lo ba ca ndam deglu ma wax la nga may nga top ma serigne waaw serigne alaji alaji mamadou mamadou mansour waaw diop kersongo cheri fatoué est-ce que bobu d'accord na sama tour bax lolou mom yéme na di serigne alaji mamadou mansour diop kersongo cheri fatoué allah akbar bobu c'est non wa aw xamul tax ma wola wa billahi dama lay may or
man mi billahi dama la bëgg may billahi wallahi billahi wallahi taala billahi dama lay may or dama lay takal or yalla xam nako allahu akbar man may ndawal joni joni allahu akbar alhaji ahmed ay daga moy ambassadeur ba man dañ ma envoyé spécial man may alhaji mansour diop bi nek bi mansour diop ben bi dan dolem zik fm deuk songo ndjay ne ndax bobu la ay wa li mën ta nek way xamé wo sama baat bu kon bi dama tok ci kawam rek mu yag lank na du yëngatu kon dafa yëngatu ni da yëngatu ya yag tok ci kawam lank na du yëngatu joni joni nak tay mo dag dag lemi neex na mu lank na du yëngatu barki borom touba tay mo dag dagi barki borom touba mo dag dagi ay wa touba daara min nam nañ pentir keri joni joni way minnatun xewal xewal goga ñew na touba daara min nga tut nak mo ñew na xewal goga ñew ne dama tok ci joni joni man dal dama tok legi dama tok dama tok legi mak mam bay wa joni joni wo mambay ndjay wa niko dal waxal awolo niko mom lañuy takal or ci aljuma ji billahi wallahi man nangu message bi ci mambay niko xiba bu neex bi go ben jaba duko jotali man mi makay jotali mo ni mën ta nek way barke borom touba mbake barke alquranu karim dege may takal or melni or melni mo or melni mi nga xamni mom may jënd jam moytul ma wiss la lenen sax ah man buma xaptalo rek niko mambay lañu jox message man nang ko ci mom niko xibaar bu neex bi jëm ci awolo ken duko jox gëru ben jaba mu koy wax man mi ma koy wax awolo de mi ngi wër yaay ji ci kër gi sama yaay da lay wër yaay awolo de non la def wa jori ñoma takal or takal nañ la or sax yow lay wax barke borom touba wër na yalla awu mi nekk yaa xana mo amul ba wa la musique fm wa awa wa awa wax ni barke awoy xana amo alhaji amako duggal ko ci association bi la ci film wa da nga ndjolam da nga gatt man nepp la def ngay ma gatt ma dama nek ci digënde bi xéssam da nga ñuul dama xéré da nga rafetam da nga ñaaw dama rafet bu mu ut am nga sék sacré yalla waaw bu ma tax barki cheikhul khadim waxuma jall de ba neex nga deret nek dereet lol sax way photo ñu yonne ñu ko way lol lay def ni way yaay yaay lo xam ci li xaar ma joxle sama yaay yow dal jégal ñu ye yaay de da waaw yaay da yaay bu mu waxu de ko ñu na hein mambe waxal ak yaay ci billahi mama ah mama ñu na de ñu na yelle woor na yalla or woor na yalla yelle or men mi or men mi or bi nga xamne mom la jegg ji di weur joni joni takal na len ko de awa awalo awalo ma nga ci touba awalo waw awalo sa touba kon takal nañ len or de xana lolou moy neex neex kay neex ba upp neex kay aha neex ba upp neex ah xam nga da ngeen togon joni joni mu teew yeengu joni joni fayu na nak wa joni joni mom lu mu nar ni ci rew mi ah lu bax tamit songu len rek ci lu bax hein lu bax rek tuba kala lu bax rek lu bax rek kay waaw ak yeenitam kay hein waaw yaay waaw ñun dal ñu ngi lay ñaanal guddu fa nak weer non dal lañu xey def ak awa amin legi nak awa itam neena awa itam neena yaay joni joni takal na la manam mom or ba jël nako sax mayat lako waaw joni joni takal na ma or joni joni takal na ma joni joni takal na ma joni joni takal na ma or joni joni takal na ma or ana bongo yi yalla ngeen guddu fan yalla ngeen yëkëti ko ba mel na jubay touba bi amin ya rabbal alamin yalla ngeen yëkëti ko ba mel na soro touba bi ci amin borom touba okay mam ñi ngi sante bu baax joni joni sante expresso ñi ngi sante itam wa vitalé ana ñu taggo kasse taggo lañu def mu ngok ha da ba papa peng neena waaw mu ngok ziar len bu baax ziar jëm ji ha di ziar sama ñaari sama rak ji khadija ak nak mariatu ñom sank da ngay wax ci banque ñom sel lañu yëngu dañu tiit fu mu nek dañu am jam rek ay agent rek fofu lañ ci banque lañu yëngu fa lañ nek dañu tiit fu mu nek seen fit dem na di ziar nak len dara jégué bu len dara laal gibi bi jaatu jibaati jaat alaw mu jif ya jafa kuf ma lepp lu len di sama mak préfet deug na mu ngok
Massou jann nako waaw ziana bi bu bax deugal ci na amet amet yel na gaw ñew ndax ni nga ñu sonalé bu amet ñewé lay gëna am doole wax ci ndax bu boba damay nekk fi ma mbay tok nga xam may tok di xalaat numu leen sanné ay xéer rek o madame silla mu ngok yaani mama ñana hmm nañ ziar ñi ci hôpital yi ñi ci prison yi ñepp ñu leen di baye xel yalla mi borom kep di borom fep di borom lepp te borom jam te kum jamal nga am jam yalla yalla defal ñu jam defal ñu salam defal ñu afiya defal ñu tawfiq defal ñu guddu fan gu and ak wër defal ñu wërse gu and ak barke ñu jox mbokk yi dox dajje altini bi ñu deug ma inshallah assalamu alaykum